la nga xamante ni tere na ko nañu fexe ba loolee ñu bàyyi ko lii nga xam ne mooy yàq-yàqu jamono yi di ndaw yi nga xamante ni bii ñi ngi def naka su dul noonu bare na lool rawatina jamono yi tey jii la gën a bari waaye na ngeen fexe yéen bu leen kenn seen ca loola ndax jamono dafa gudd tànk waaye nag àdduna lu gàtt gàtt la gudd tànk gi jamono gudd tànk moo di lii ngeen di def muy ab safaan su ngeen màggee day ëllëg amaana seeni doom mën nañ koo xam ba mën ngeen a sëdd ci seen kanam waaye lu ngeen rus ci seeni doom gàcceeg li nga xamante ni moom ngeen di am ci kanam suñu borom moo ko gën a metti foofu te àdduna it gàtt na lool gàtt ga mu gàtt yi mooy kenn ku ci nekk yaa ngi fàttaliku daaw jëf yi nga xam ne jëfoon nga ko ca te dangay jàpp ne daaw ak ren benn rek la fàttali gi nga koy fàttaliku nag moo lay wanal ne dara yàggul ci àdduna kon nii ñu toogee ci jataay bi suñ ñaanee yàlla ba déwén fekk ñu fi day doon loo xamante ne bii dañ naan diggante bi gaaw na lool noonu yi lañuy dox di dem ba bañ ñuy dugal ci suñuy biir yi bàmmeel ndax fi nit ki di juddoo ba fi muy xàmme ba fi muy màggee ba fi muy màggate daanaka lépp benn lay doon kon la nga xam ne moom la ñu mujjee mooy lan mooy biir bàmmeel muy suuf lekk ba dootuñu desee dara te ñun ñii ñëpp fa la ñu bàyyi ko te fa la ñu dellu kon nag loolu doon na loo xamante ni lu mat a bàyyi xel la bala ñoo àgg foofu nag kon war na ñu gën a yokk góorgóorlu ba la nga xamante ni bii mooy la neex yàlla ñu di ca sax di ca nekk ndax àdduna kenn mënu koo jeexal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne doomu aadama day dafa xeer ndax suñ ko joxoon ñaari wurusu xaalis ñaari kur yoo xamante ni fees na dell ak wurus du tee dana wut beneen kur boo xam ne moom moo ko ñetteel kon doomu aadama du am dara ci àdduna mu di ko doy doomu aadama daal lenn rek moo koy doy mooy mu suul ko ci biir suuf loolu kese moom moo koy doy te lii may wax dëgg na ci man tàmbali naa ko ci sama bopp nag jëmale ko ci yéen li ngeen doon doon ay ndaw bis dana ñëw da ngeen sax di jàpp ngeen màgg bay yor ba doon ko leen mën a dara te su boobaa suñu borom rek moom moo koy des te su boobaa yi kenn ci yéen képp koo xamante ni bii defutoon lu baax su boobaa da nga ko rëcc ndax lu baax day weesu lu baax dafa am waxtu wuñ koy man doo bàyyi ba màggat bëgg a dëb dabaatal lépp loo xam ne weesu ko loolu mënut a nekk lu baax suñu borom bëgg na ndaw di ko def rawatina ci ak ndawam moom la gën a sopp que mag bi nga xam ne moom moo koy def sax kon lay seen chance yéen da ngeen a doon toll ci ak ndaw bu leen mel nag ca ña nga xamante ni bii dañuy nekk ci ab safaan ba bis ñëw ñu dugaleen ci seeni biir bàmmeel ñu leen di ñaawal naan ana lan ngeen gën a bëgg sëñ bi wax na ko ci Masaalikul Jinaan wa arxabul ashyaa li amwaat raddu ila dunya ma'al hayaat wala su'ayaat ñi ëpp ci ñi faatu suñ leen laajoon ëllëg lan ngeen gën a bëgg dañ naan delluwaat àdduna ngir mën a jëfaat aw yiw woo xamante ni bii danañu mën a jariñ ba suñu dellusiwaatee fii danañu mën a jariñ kon nag mu teg ca ne yow mi nga xam ne yow yaay aji dund ji am nga chance su nekk àdduna ana lan moo tax mënoo def lu baax loolu bala ngaa agsi ci biir bàmmeel fii ndax bàmmeel moom soo fa xasee dugg jeex na aller la waaye retour moom amu fa soo waa nag retour ba fenn rek la muy ëllëg dekkikaay ba muy yemal xiyam ndax nit ki lu mu daj ci àdduna lu mu metti na xam ne dajagul lu metti bis ba muy daj lu metti mooy bis ba muy dee te su fekkee aji texee di la dee li muy metti ci moom lépp lu tegu ca dee day gën a metti rek ba ilaa yawmi diin loolu nag daray àdduna jëm kon fii dañ fee ñëw ngir liggéey waaye ñëwuñu fi ngir nooflaay li aaya alquran di wax naan wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiin waxul nga jaamu yàlla ba nga am kóolute waaye na nga jaamu yàlla lu ñuy dugal ci sa biir suuf te loolu mooy li nga xam ne mooy li am solo te lii moom la sëriñ bi daan digal njaboot gi muy donga yi ba ci ki nga xamante ni bii moo fi mujjoon ci kaw suuf bokk ci njabootam mu Cheikh Saliou Mbacké ci lii rek la mos a nekk kon
nañu fexe ba ñooñee ñu di leen roy ndax nit ku baax kat li tax jamonoonteeg moom am solo mooy yow mi nga xam ne aji xellu nga ngay roy ca la nga xam ne moom la daan def su ko defee njeexitu royal googu moom mooy des ci yow ba lu baax faf di la ñor suba ak ngoon te gone gi su fekkente ni bi lu baax rek moom moo ko ñor amaa ku li alim ci yoonu texe rek la jëm ndax su demee ba màgg lu baax loolu ñu ko nàmpatal moom rek lay xam dootul xam safaan dootul xam leneen maa ngi jéglu nag ci kàddu yi da di loo xamante ni lu mënta ñàkk la ndax nit it su jëlee ak bis yaakaar la nga la yow laa ko tuddee séentuwu ca alal séentuwu ca lenn ndax xëy na ñun tolluñu fenn meluñu neen yi te ñii may àndal li may wax mën nañ koo seede ba ci Malick mii néewaa na may dem ci ay cant fàttaliku ma sax kañ laa ko mos a dem ko waaw da di loo xam ne yaakaar la ana kuli alit yaakaar jooju faaw ñu delloo ko lu mënta ñàkk la waaye nag suñ fi ñëwee nekku na dañ fi indi alal waaye dañ fi bàyyi kàddu boo xamante ni képp ku fi ñëw kàddu boobu dañ ci mën a jariñu ba ci mën ñii mu tàmbalee ko ci man kon loola moom moo waral kàddu yi ñu ngi ciy jégaluwaat bu baax a baax di sant mbokki taalibe yi ñëpp tey di ñaanal ñëpp suñu moom dafa leen tawfeex ak i xéewal yoo xam ne dañ ko mën a liggéeyal Sëriñ Tuubaa wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.